bi ñu fa jógee ñu aw yoon wu jaar dëkku amfipolis ak apoloni doora ñëw tesalonik fa yawut ya am jàngu. pool nag dugg ca ñoom na mu ko daan defe ba am fa ñetti bésu noflaay muy werante ak ñoom ci li mbind mi wax, mu di leen ko tekki te di leen wax ay firnde yuy wone ne faw almasi bi sonn te dekki. mu ne leen, yeesu mi ma leen di yëgal mooy almasi bi. noonu ñenn ci yawut yi gëm ànd ak pool ak silaas, ñoom ak mbooloo mu mag ci gereg yi ragal yàlla ak jigéen ñi am maanaa ñu bari. waaye ki ñaan tàbbi ca yawut ya ñu daldi jël ay taxawaalukat ca pénc ma dajale mbooloo, ñu yëngal dëkk ba. ñu daanu ci kër yason di wut pool ak silaas ngir dëj leen ci kanam waa dëkk ba. bi ñu leen gisul nag, ñu diri yason ak ñeneen ca mbokk ya ci kanamu àttekat ya. ñuy wax ci kaw naan, nit ñi dëpp àddina sépp agsi nañu fii léegi, te yeesoon na leen dalal. ñoom ñépp dañoo bañ ndigali buur sesaar ne am na beneen buur bu ñuy wax yeesu. bi ko mbooloo mi ak àttekat yi déggee, ñu daldi jaaxle lool. noonu nanguwuñoo yiwi yesoon ak ñi ci des, lu dul bi ñu leen batalelee dara. bi loolu amee, mbokk yi jàllale pool ak silaas ca saasa ci guddi ñu jëm bere. ba ñu fa àggee nag, ñu dugg ca jàngub yawut ya. fekk ña fa nekk ñoo gën a am ay teggin waa tesalonik, ndaxte nangu nañu kàddu ga te sawar ca di niir mbind mi bés bu nekk ba xam ndax loolu dëgg la am déet. kon nag yawut yu bari gëm, ak ñu bari ci grek yi, di jigéen yu am maanaa ak ay góor. waaye bi yawuti tesalonik déggee ne pool mu ngi yégle kàddug yàlla ci bere it, ñu daldi fay dikk di jógloo ak a jaxase mbooloo ma. noonu mbokk yi yebal pool ca saase mu jëm géej, waaye silaas ak timote des fa. ñu ànd ak pool nag gunge ko ba dëkku aten. bi ñu fa àggee, ñu woññeeku yóbbaale ndigalu pool ne silaas ak timote ñëw fekk si ko ci lu gën a gaaw. bi leen pool di nekk ca aten, mu am naqaru xol wu rëy ci li mu gis dëkk ba fees ak ay nataali bokkaale yàlla. muy werante nag ca jàngu ba ak yawut ya ak ña ragal yàlla, tey werante it bés bu nekk ca pénc ma ak ña fay dajaloo. noonu ay boroom xam-xam ci mbooloo mi ñuy wax épicurien ak ci mbooloo mi ñuy wax stoïcien ñuy werante ak moom. ñenn ci ñoom ne, fortukatu xam-xam bii lu muy bëgg a wax? te ña ca des, bi ñu déggee pool di waare xabaar bu baax bi aju ci yeesu ak ci ndekkite li, ñu ne, dafa mel ni day waare ay yàlla yu ñu xamul. kon nag ñu jël ko yóbbu ko ca géew ba ñuy wax areopaas. ñu ne ko, dañoo bëggoon nga leeral nu ci sa xam-xam bu bees bii ngay yégle, ndaxte sol nga ci suñuy nopp lu ñu xamul. dañoo bëggoon a xam nag léegi loolu lu muy tekki. ndaxte waa aten ñépp ak doxandeem ya fa dëkk wax ak a déglu lu bees rekk lañu daan xinte. noonu pool taxaw ci biir mbooloom areopaas ne leen, yéen waa aten, gis naa ne farlu ngeen ci diine lool. ndaxte bi may doxantu di seet seeni màggalukaay, gis naa ci benn bu ñu bind lii, yàlla mi ñu xamul. li ngeen di màggal nag te xamuleen ko, loolu laa leen di xamal. yàlla mi sàkk àddina ak li mu ëmb lépp, moom mi boroom asamaan ak suuf, du dëkk ci néegu màggalukaay yu loxooy nit defar. du jariñu it ci loxooy nit mel ni dafa soxla dara, ndax moom moo jox ñépp bakkan ak ruu ak lépp. ci kenn nit la sàkke xeeti àddina yépp, ñu dëkk ci ñeenti xibla yi, fekk àppal na xeet wu nekk jamonoom, te rëdd seen diggi réew. yàlla def na loolu ngir ñu koy wut ci yaakaaru daj ko ci làmbatu, fekk sax soriwul kenn ci nun.
ndaxte ci moom lañuy dunde di ci jëf te nekk ci, ni ko ñenn ci seeni taalifkat dëggale naan nun ñoo di aw xeetam. kon nag bu nu nekkee xeetu yàlla warunoo gëm ne yàlla mel na ni nataali wurus xaalis mbaa doj yu nit defar ci xereñ mbaa xel. ca jamono yu wees ya yàlla toppul ñàkk xam googu, waaye léegi koo mën a doon ak foo mën a nekk yàlla santaane na nga tuub say bàkkaar, ndaxte sàkk na bés bu muy àttee àddina ci njub, dénk ko nit ki mu tànn, te firndeel na loolu bu wóor ci li mu ko dekkal ca néew ya. bi ñu déggee nag muy wax ci mbirum ndekkiteel ñi dee, ñii di ko fontoo, ña ca des ne ko, dinañu la déglu ci mbir moomu beneen yoon. noonu pool génn ci seen biir. moona am na ñenn ñu taq ci moom te gëm. xamees na ca danis ku bokk ci mbooloom areopaas ak jigéen ju tudd damaris ak ñeneen.